ma romb nuyoo xel xam nga rek joobi na ci sama rukucu kel di jégalu matuma nit dong te duma xeeb nobody ji bi daal di dina baalu everybody bu doon sama sagu ñëpp laay jox loxo kenn këru kër ca asalaamu aleykum dugg nuyoo fépp jox loxo ñëpp mais du mat nit dong laate foo ma juum du caaga ne rewande mbaa jaay graw moo ma dal mais li nekk ci sama bopp diis te aw ma kal bëgg di def ci gàll bi fexe di bégal fansi yi taru temps bi rek nga war a dawal maay yenn saay ma doon dof ci mbedd mi nit ci ñenn ñi nuyu tëb ñenn ñi rakk gëngali du sama coobare waaye bu coobare ñu jiñ ma ko dëgg bro insiste ñoo ngi jégal ngene man suma leen rombe aw ma jotu nuyu leen wala sax suma leen seene ngeen foog ne faale gu ma leen dëgg réero am na bro daa déglu leen dëgg réero am na sisters déglu leen nit matul kon yéene ñu jéema mottali garab ca ba mi tooy lañ koy mën a jubanti xam ngeen ne yar ak teggin ca ba ngay ndaw la mën a ne tey du kenn ci yéen leen ci ma sama ke respect da brain mo ngi sukk jéggalu ci ñi mënta understand ñi di foog ne da brain da leen di jaay neex nuyu leen gënalu leen sometime ma doon gumba dox ci mbedd mi duma gis yenn saay xel mi tëju may jeex fu caabi ji ne sometime nopp yi fat may dox duma dégg li ma yàllu moo diis ba ñàkk nuyoo di ma ci fekk sometime nit dina romb ci mbooloo ni yow leen ak xelam ci sometime problème yi bari ci boobe coono gi ba du tal nuyoo dinaa ki def sama kémte laayu kàttan sigi di xool nit ñi fësal na ngeen def joxe loxo rey fa temps jàmm toroxal sa temps man bëgguma ku mer man jibi ku mer rek ma ber wax ak moom ba yegg teer ci jàmm Together.